rahmaani rahim ñu tudd waxtu bi rek bu ko defee ñu ànd ak sëriñ bi jox sëriñ bi mu waxtaan. ñu ngi nuyu Mawla Cheikh Mahamadul Makki di nuyu sëriñ bi Cheikh Sirajuddin sëriñ bi ba mu jógee Cheikh Baye Fall nekk xalifa Mawlana Cheikh Ibrahim Fall ak mbooleem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim Fall yi yëpp sawar neen si ñëpp te moom bu teewee ñëpp teew neen ànd ak moom mu ànd ak ebaloo ñu dem ci mbooleem muqaddam yi Maam Ibrahima Fall yi nekk ci Sénégal ñëpp war ñu dem fa dem neen tun juma wax ko Cheikh Ahmad Dam ebal na ay nit ñëw dem neen Kaffrine wax ko Cheikh Baye Awal mu ebal ay nit ñëw fii Dakar wax ko Seydi Mahamadul Muxtaar mu kontaan ci ebal nit ñëw fii ci jotaay bi ànd ak Cheikh Babacar Kébé mii nekk ci peggam nga xam ne ci këram lañ daa wàcc nga xam ne njabootam ñëpp jug neen ànd ak moom ñëw ak muqaddamul baraka Cheikh Ibrahima Faye bàyyi ko Madina Baye ñëw muqaddamul baraka Cheikh Maam Youssoufa Sarr nga xam ne Fass la bàyyi ko ñëw ak Cheikh Baye Mor Siñaan ñëw ak Sayida yaa neene Caam ebal mbooleem njabootam yi ñu def délégation bu rëy ak ndimbal ñëw itam te ñi ma wax ni ñëpp indi leen ndimbal ak Sayida Yandey Maguette mu ngi nii teew na moom itam ànd ak njaboot gi kon Cheikh Baye Diouf képp koo xam ne rek njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima Fall la ñëpp dagg ne itte ñëw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kon jox sëriñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu suñ sang yi nga xam ne ñoo toog ak ñi nga xam ne sang lañ te dikkuñ li tax ma ne sang lañ Baay wax ne yéen ñépp sàkku naa leen ngeen nekk awliyaullahi te kenn feeñut ci zaahir bon doomi Baay ju nekk walla yu la judduhaale bon ñu ngi ñaan Baay mi nga xam ne moo ñu defal loolu yal nañu ko yàlla fayal nga xam ne ay awliyaa u rekk lañu indil te lim koy fayee yan na ci boole ñun ñu nangul ko nangul doomam yooyu nangul sëtam yi ñu nag bokkut ci suñ baax ñuy téye micro ci fu suñ sëriñ nekk di fa wax ndax suñ bàyyi daanul ko def waaye bu fekkee ne aada moo ñëw ba xegsi fii mënuñ koo ñàkk a def biñ jotee lettre bi kontaan nañ ñaan nañ yàlla ci suñuy làmmiñ ak làmmiñu xarit yi jàng nañ ay alquran yu bari pour yàlla defar jotaay bi ñu ngi ñaan lañ ñaanoon yal na yàlla maye lu ëpp loola buñ waxee ne nag dañ ko tuddee Maam Ibra Fall bon képp koo xam ne yaa ngi jokk sa bunt yow ci Baay mooy Maam Ibra Fall war ngaa xam dara ci Maam Ibra Fall man ci loolu rek lay wax soo ko xamee topp na meloon taalibeem nga soo ko manut soo ko melee walla su fekkee ne dangaa jokk ci moom te meloo ni moom di def lu mu daanul def di wax lu mu daanul wax su boobaa waliyaasu billaahi ba mu jogat moom jëm si Baay gannaaw ba fa Baay jaaree tàggu na baayam ay yoon baayam di ko xaaye te duhut baayam ji ko jur waaye baayam bu ndaw la muy Maam Malick Fall waaye nag moo ko jàngal alxuraan ba mu tari moo ko yar waaye tere na ba mu ko xaayee nanguwut a demal te ñëw rek la koy wax keroog ba mu jógee bugg a jógee kuusi nag ne Baay man de suma Baay su ma ko xaay tàggoo pour ñëw toog fii jàng rek daf may wax ne demal te ñëw Baay na ko boo demee tey bul tëdd te tàgguwoo ko sirrangoo ko fa ko daan bañal waaye keroog ba mu demee ci ba ko Baay waxee ne boo demee tàggooxal ba mu dikkee bi mu tàggoo rek daf na ko demal waaye nooy def néeg yi nooy def sàkket yi ci guddi gi la dugg ci xàll bi
fecc ba mu doy mu rey ñax ba mu doy ba baayam bi mu ko sëppee ci fajar ji mu ne ko nii ndax doy na mu ne ko kañ nga ko yett bon gone gu nekk bu buggee jóg dem ci dara na ci am ndigalal baayam su fekkee ne dafa ne taalibe bi Ibra Fall bi mu ñëwee ba toog ci bàyyi na ko luy sa mbir mu ne ko damaa dëng bugg a jub damaa réer bugg a xam te àddina yépp yaa ma ci doy bon képp ku réer su fekkee taalibe bi Ibra Fall nga demal wuuti ku la gindi xamal mu ne ko damaa réer bugg a jub damaa dëng bugg a jub te damaa réer bugg a xam te yaa ma ci doy ci àddina yépp bàyyi na ko man ku ñàkk fulla rekk laa mënta defar mu ne ko dooma wax mukk lu tax doomi baay yaa ngi nii sëti baay yaa ngi nii mag ñim nekkut a ngi nii kenn mas sa dégg Ibra Fall ak diw bon koo xam ne dangay wax ne taalibeem nga bu la kenn dégg ak kenn buñ la wax mukk lu tax boo nee ci lu tax luñ lay waxee lu tax rek foofu doo fa taalibe Ibra Fall mu ne ko man ku ñàkk fulla laa mën a defar ma laa mënta defar loolu la Baay wax mu ne ko man de dooma wax lu tax ba nim gaañu kenn waxut ko lu tax ndax moom dafa wax ci làmmiñam ne doomi Baay sëriñ la soxna si Baay sëriñ la mbokkam taalibe sëriñ la xam na benn waaye bu ko doon maamee yaa walla di ko mokke ne ko yow sa mbokk yi nga tolloot yépp ñii xam nañ ay oto yi xam nañ kër gu rafet yow rek yaa woon mu ne ko ñan mooy sumay mbokk mu ne ko sëñ Aliou mu ne ko kooku sama sëriñ la mu ne sëriñ Mbay mu ne ko kooku sama sëriñ la kum tudd ci muqaddam yi rek mu ne kooku sama sëriñ la bon dafa defoon ñépp sëriñ bon taalibe yi li may wax mooy Maam Ibra Fall moom bunt bii la jaar dégg ngeen léegi suñ sang bii li mu wax mu ne Baye dafa gis Baye mu ne Ibra Fall sonn nga demal noppalu bon ko ku liggéey la ñuy wax sonn nga bon dundam yépp daf koo liggéey te Baye la ko liggéeyal Baye nag nee na laa yaxdumuni illaa asada kenn du ma liggéeyal lu du ko gën a texe ci liggéey boobu ci la ko Baye taxaw looxee ca jarab gerte ba ca Tayba Ñangeen Tayba Ñaseen ne Ibra Fall nga ne le taxawal foofu ku la gis dool ak sa yaram xaraam na safara li yaakaar naa ne ku ko déggut sa noppitam wax nañ ko nga déggee ko ci keneen dem na ba nga xam ne bu ko nit ñaan looxee sax day wax Baye def na ko rek bon moom xam na Baye moom léegi ci fan yi waa kër Baye Mahmoud ba ñëwee di joxe leetar yi dajee Baye Mahmoud ba ca Faas ñu ngi cay ne ka jiite woon mu ngay nettali mooy doomi Asu Baye Mahmoud mu ne xam na digg yëfi tàngoon lool ci taalibe yi comme ni ko conférencier bi doon waxee léegi ba xam ci naar yi yoo xam ne tàggu nañ Baye ne ko dañoo bugg a dellu ndax koo si googu ñeent fukki naar ak ñaar ne nañ dee nañ foofu bi ñu waxee loolu Baye waxul dara daf ne man dey duma dem soo mag Mahmoud du dem Ibra Fall Xadim yi du dem Fàjjaañ du dem kon loolu Ibra Fall Xadim yi la te boobu bu ca commencement la ko bon nangulee ne xadima la te nee na laa yaxdumuni illa asada bon ñu ngi ñaan taalibe yi nañ seet jikko yu rafet yi nga xam ne Baye li mu wax ne bu yonent bi tekkee tànkam foofa lay teg sama tànk nañ def loolu ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Baye nañ góorgóorlu ba nga xam ne fu mag ñi tegoon seen tànk ci taalibe danañ fa teg suñu tànk waaye lépp loo xam ne gisoo ko woon ca Baye déggoo ko ca soo ko defee rek xamal ne yow foofu duhoo taalibe te ak taalibe rekk mooy jëriñ sëriñ si mat nañ sëriñ Cheikh Ibrahima mooy sëriñ bi ñi nga xam ne ay doomam lañ sëriñ lañ ñi nga xam ne ñoo ànd nag moom sëriñ lañ bon ñun li ñuy jëriñ mooy leen topp ca ñooña ni Baye toppee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bon ñu ngi leen di sant yéen ñi nga xam ne ñooñu boole yéen a ñu boole ci lii
duut loo xam ne luñ foogoon la waaye ñun ñi nga xam ne dañuy wax ne Ibra Fall mooy suñ sëriñ takkaayoo liggéey rek te fonk bàyyi ak lépp lu mu xàndat lépp lu taq ci moom ñu fonk ko di leen defal na leen mag ña daan defare loolu daal mooy suñ ndam suñ defee leneen lu du loolu du suñ ndam ñu ngi ñaan yal na yàlla téyel boppam péyeb baay bii yal na yàlla téyel boppam péyeb baay bii njaboot ak baay gi lépp la njaboote moom ndax ne na mbindeefi yàlla yi su ma bëgg-bëgg ci ñoom ñépp ma fexe bañ texe bon ñépp njabootam lañ waaye xam na koo xam ne moo gën a jege mooy ñi nga xam ne ñooy suñuy sëriñ ñun ndax ñooy doomi bàyyi ñooy sëti bàyyi ñu ngi ñaan yal nañ yàlla may teggiin yoo xam ne dana xell ci ñoom ba nga xam ne duñ def loo xam ne suñuy bàyyi suñuy maam suñuy nijaay buñ ko déggee danañ ruus ñoom yenn yor yow ñu ngi ñaan sëriñ bi yal na ko yàlla may wét ñu ngi ñaan sëriñ bi yal na ko yàlla may wét may ko ay magam yaa Seyda Yata Baay ak Cheikh Mahi ngi nga xam ne ñépp xam nañ ko ci xam-xam yal na yàlla guddal seeni fan may leen wét taalibe yal na leen yàlla may ak taalibe yal nañ nangu ak taalibe na ko bàyyee nangoo woon fi bàyyi xeggoon suñ ko defee danañ xegg foofa mbaa fu ko gën fa bàyyee xeggoon suñ ko defee danañ xegg fu gën fa bàyyee xeggoon ndax maa naan sax min ayatin aw nun seyaa lu ci yàlla teg naati bi xayrin la wax door a wax aw mislaa ñu ngi ñaan yàlla fa bàyyee xeggoon jaaroon nañ fa teg suñuy tànk Mahira Fall de ba mu demee ña seen kër Maari Habsa ci ndigalal bàyyi foofa de la wonee ne xam na fatul akbar ndax bu bàyyi daan jàngale ca Koosi wala muy firi ca Koosi mu toog ca ñeseen nguy dimbagam daan toog ba léegi deexagut di déglu pirim bàyyi su bàyyi piree ba pare mu jàngal taalibe yi la bàyyi firi su bàyyi jàngalee bu paree mu jàngal leen la bàyyi jàngale bon koo xam ne foofa nga toll ci barkeeb bàyyi fu mu toll nga mën faa toll di dégg la muy wax di gis la muy jëf loola mooy buntab xubbeeku ci xam-xam moo tax lépp luñ ko tuddee fay barke bon képp koo xam ne dangaa wax ne taalibeem nga dangaa war a barke waaye nag ci jaamu yàlla yonent yàlla Isxaaqa ba mu demee ba nga xam ne bëgg na doom ñaan yàlla doom ba nga xamee ne yàlla nga koy yónni ne nangu naa ñaan gi daf ko fekk qaa'iman fil mihraabi yusalli bon kuy ñaan yàlla da nga koy booleeg jaamu yàlla nañ góorgóorlu ci jaamu yàlla sooy ñaan yàlla tey jaamu yàlla ñaan nga day nangu maa ngay jéggulu ci guddal gi maa ngi lay jéggulu yow suma sëriñ nga xam ne bu ma waxee ne yaay sama sëriñ ñu ndaw ñi dañ nangu ne maa ngi ci biir taalibe googu bon ñu ngi leen di ñaanal fan bu gudd ànd ak wét ak jàmm ju sax te matale wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf